nigga jembis bambalay fanjak family ku nekk ak cosaanam fexe bége ay maamam jaabe bantambay ku ñenoo faati yaay fëreeri baadi yaay letti 15 baati yaay noken di fu libre ku jële kok be nagay ku yega ko bako ngomor ku ribe na kecime ku sey ka ko bako faror letti beco ati sinjan di ku diyo kati karno kalefa kati sudan di le jeti bu lendo fay na ci kundu ngor ku jële kati junnu bo mu kaane ma ci kay gak bete rungu letti buyal ku morok di kareng ak ko ko sumel letti muyal jagbala ku nunganten zibote ati buyal mampa wadi taxi gambia na gawta aksi fu ko tira fofu welja enya mo ji pare pare aha kama ji wonkole banni joji tonyu li pofu li boli ayega ome esuke yoye boli palni rongo mama ji tonole enya mo ji pare pare aha kama ji wonkole banni joji tonyu li pofu li boli ayega ome esuke yoye boli palni rongo mama ji tonole guñu yuufu ya tax déggatuñu bi le géew duñu fa dugg ni cosaan la kon nañu ko dundu bëre doon suñu aada te bésu tey moo woote ku nekk ak di nga àndal fi mu yaakaar lay roote bër bee ngi bàkku wër géew gi wane dooleem ki mu ñeme moom ba mu dëkku ko moom rek lañ koy booleel wëral géew gi yeemu ñii di gas ñii di suul ñee ñi ngi leemu buluf kaasa foo ñi seen tul waakalu naay du bës su maay ka foo ni suñu aada doon roykaay góor wane fit ak doom fu ñu woote ñu nag ñoom bëre dee saxal jàmm ak lu muy def ci koom lu metti da koy tàmm enya ma ji pare pare aha kama ji wonkole banni joji tonyu li pofu li boli ayega ome esuke yoye boli palni rongo mama ji tonole enya ma ji pare pare aha kama ji wonkole banni joji tonyu li pofu li boli ayega ome esuke yoye boli palni rongo mama ji tonole ajebe jayna pare boli konu pare pare ajebe jayna puru boli konu pour le pour Gijo mujabe bantambay Gijo mujabe bantambay Kega kombo Ajebe jayna pare Wali konu pare pare Ajebe jayna puru Wali konu puru puru Gijo mujabe bantambay Gijo mujabe bantambay Kega kombo Foderi nan nam denye say kairai Anil ani fana say kanine Roy nom padi yai